tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi. A'uuzu billaahi min mayli ghayri daa wa min suduudi amma sunna furida. suñu xikma tey moo ngi jëm ci waxi Serigne Touba. Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na juróom yi bu ñu xam seen juróom yi seeni wayjur bu ñu xam seenug naqari deret seenug njaboot bu ñu xam seenug nay waxtuy julli yi bu ñu xam seen yitte seen barabi liggéeyukaay bu ñu xam seenug tayel seeni dëkkandoo bu ñu xam seen ñaawi teggin. Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu mas naa wax ay nit na ngeen man gan te bu leen tële mukk dëkkandoo ñu ne ko fas nañu ko yéene. sëriñ bi ne leen ndax xam ngeen luy man gan ñu wax ko lañu xam. sëriñ bi ne leen nuru na ko waaye du moom. gan moo di guddi ak bëccëg man gan ci ñoom moo di fexe ba doo def ci ñoom lu lay rusloo fa sa borom. xam ngeen luy tale dëkkandoo ñu wax ko lañu xam. sëriñ bi ne leen nuru na ko waaye du moom. dëkkandoo moo di raqib ak atid man gan ci ñoom moo di fexe ba duñu la bindal dara lu lay rusloo ëllëg. tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi.